bokkentox na Yaatal Vision dal leen ak jàmm ci xibaar dañuy dikk ak yéen ca la gën a fees dañ koy daal di door nag président Macky Sall nag dafa bàyyi lu ay jafe-jafe yoo xamante ne bii nag ci ginnaawam loolee nag tax na ba ñi nga xamante ne bii nag ñoom la feqaloon benn parti bi di APR nag ñoom saa su nekk ña ngay génn nag ay bees yoo xamante ne bii nag jàpp nañ ne kii di président Macky Sall nag def leen doon dil rek daal di dem wàccee leen dil yooyee bokk na ci nag ki nga xamante ne bii moo di Amadou Ba mi nga xamante ne jàpp nañ ne nag recette lañ ko naroon a def ci campagne bi le ca digg campagne ba nag lan ko naroon a roccee roof kaneen loolee nag lan daal di xamle ñoom ñi nga xamante ne bii ñoo féete ak kii di président Macky Sall ñi nga xamante ne bii nag président Macky Sall dëgg sarax dëgg nag la laloon kii di Amadou Ba ngir jàpp na ne kat Amadou Ba mi nga xamante ne tabboon na ko nag ñu defal ko nag li nga xamante ne moo dee parrainage ba nu demee nag ba ci digg ba dafa gis nag ak lajj am ci moom ba tax na nag moom mii di président Macky Sall dafa daal di bëggoon a rocc kii di Amadou Ba daal di tabb nag keneen ngir mu daal di wuutu nag kii di Amadou Ba ngir nag ñu daal di mën a wéyal seen liggéey jëm ci élection yooyu loolee nag mu jur te sotti benn yoon bu nu sukkandikoo nag ci li nga xamante ne bii am nañ ko nekk tey jile nag ci weneen côté boo xamante ne bii wàllum connexion internet lay daal di sukkandiku nag beneen groupe boo xamante ne bii namm naa taxaw nag ngir xeex li nga xamante ne bii nag moo di connexion boo bële nun ko daal di wàññee ci sens loolee nag dana baax nag ci consommateurs yi ñi nga xamante ne bii nag ñooy yittewoo wàllum connexion loolee nag tax na ba ñoom groupe boo bële dana fas yéene taxaw nag tem ngir nag lii di connexion mu daal di mën a wàññeeku bu baax a baax ci biir réew mi ndaxte kat jàpp na ne seeraay gi jéggi na dayoo